ndax yàlla dëgg moo njëkk te mooy mujj. ñu ngi ci atum 1895 Afrique occidentale française ñi nga xam ne ñoo di colonisateurs yi jóge woon ci diwaanu France jekk daal di faagaagal képp ku jàmmaar la woon ak ñoom ci wàllum ngànnaay lal bu jéng ba ñu tuddee woon ko conseil privé bu administration coloniale daal di biral teg loxo Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ci bisub alxames juróomi fan ci weeru septembre atum 1895 fii ci Ndar Géej ci diwaanu Sénégal ci bis boobee le bile conseil privé amoon di conseil bu jeng ba taarix dina jàpp ci bis boobu ne janoo Cheikh Ahmadou Bamba ak nasaraan yi janoo boo xam ne da koo def ci dal waaye def ko ngir ndamal lislaam bi ñu xaatimi li ñuy xaatim jox ko ngir mu signé sootul ixlaas la bind sa suuf di wane ne yàlla kenn la te moom suñu borom lay liggéeyal ak yonentam ba alayhi salaatu wassalaam loolee di war a firndeel gu mag goo xamante ni bi amee na ci biir bureau bu gouverneur ci diwaanu Ndar waaye la sa gën a fës ci jamono ji ñëpp di ko fàttaliku mooy ñaari rakka yi nga xamante ni bi julli na ko ci biir bureau bu gouverneur si noonee ginnaaw bu ñu ngunumtoo wax li ñuy wax ba noppi ñoom ñoo ñee di conseil privé ba si ñu jëlee décision génn Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Sénégal yóbbu ko ci diwaanu Gabon te loolu jubluwaayam nekkul woon dara rek lu faagagal wala naxasal liggéey bi nga xamante ni bii mu ngi ko doon liggéey ngir lislaam jëm kanam ngir lislaam ndam li fës ba ñëpp seen ko te loolee fës na ci rapport bi nga xam ne génn nañ ko ci juróomi fan ci weeru septembre boobee ci biir conseil privé ba kàddu yi lañ fa wax ginnaaw conseil privé bi déglu nañu rapport yi nga xam ne monsieur Merlin ak Leclerc wax nañu ko ngir déglu Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp dëppoo nañu ne dañ ko war a génne yóbbu ko Gabon ngir jeexit yi nga xamante ni bii am njàngaleem am na ko fi Sénégal mu naax saay ba kenn dootu ko topp mu mel ni nag ginnaaw lu jege juróom-ñetti at yi mu def Gabon at yu bëri yi nga xamante ni bii am na ko ci résidence surveillée fii ci diwaanu Thièyène Sénégal ak juróomi at yi nga xam ne Serigne Touba def na ko ci diwaanu Mauritanie loolee yépp teewul njàngaleem Serigne Touba wéy di des ci xolu jullit yi ak xolu murid yi fépp ci biir Sénégal waaye wasaaroo ba ci àdduna wërngal kàpp jamono ji dëgg mooy njëkk te mooy mujj. mooy at ma moo di leen bi Serigne Basiiru mbég ma